dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootu la ëmp. xoolal bi sëñ Tuba ko ku ju taxaw ca kaw magal sëñ Tuba yàlla nga fekk ne léegi ku ju taxaw ca kaw na magal ko ni mo ci géej gi ku def yàlla boo gàtt ba ci barke sëriñ bi